bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi leen di fay di leen nuyu te di leen siyaar di nuyu mbokk jullit yëpp di ci jiital nag sëriñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal sunu borom guddal fanam sa ko ànd ak wér di ñaanal tamit sunu xalifa Baye Fall moom it mu yàgg fi lool si wér ak mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi sa ngànk lislaam bi ak tarixa bu mu mën a doon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal gudd fan ak wér ba ngànk lislaam gi def fas yéene ci liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ko mbokku jurit yi sama kawe lool seen jot jërëjëf. waaw sëñ Xaadim tey xam naa ne bis bi dana nuru na lu rëy sa dana rëy bis bi lu ko waral ak kañ lañ ko sos. sëriñ bi bis bi nag moom kenn ku ci nekk ndeysaan dañuy wuti bisam waaye ñun yàlla dafa dogal mu tàbb ci suñu kaw ni mu tàbbee nag ci suñu kaw mooy sëriñ Maxtaar Sylla la tudd di waajuram di soxna Mariama Kunta Mbàkke moom sëriñ Touba soxna Mariama Kunta Mbàkke nag moo ko sëñ Fallu ñoo bokk benn waajur soxna Awa Buso bokk Cheikhul Khadim ñu am nag soxna Mariama benn doomam ju ñu tuddee sëriñ Maxtaar Sylla kooku nag moom moo nu yar sëriñ Maxtaar Sylla donc képp koo xam ni sëriñ Touba la meññ ngay góor kon dafa mel ni suñu borom dafa dogal am nijaayam ngay doon kooku nag 25 ans ci ginnaaw dama ne woon dëkk bu ñuy wax Thiès moo fay gane si at mu ne mu jógee Touba di ma fa fekk bis boobee nag mu xamal ma ni kon nañ koy saxal waajur mu tombe woon nag yàlla dogal saa buy ñëw rek day tombe sama waajur waxtu nga xam ne ci la doon nelaw muy mois d'avril le 12 wala mois de mars ndax sama waajur mi ngi wàccoon le 12 mars waaw 85 tegale ko ay ñett at yoo xam ne di mois de mars lay def kon ñu baaxoo kon ni dañ ciy ñaanal kon bépp julit boo xam ne yàlla dogal na nga wàcc ci liggéey di ko woote ba ak léegi nag ñu def ko Thiès def ko Touba ba fii nag maa ngi sama 10e année fii ci Touba Folox ñu ko fi woote loolu mooy sabab bi kon ci ndigal lañ ci jote di ko ànd ak bépp julit di ko ànd ak bépp mbokkum taalibe noonu daal la bis bi tàbbisee ci ñun. kon su ma déggee daal yaa ngi si 12e édition. déedéet fii ci Touba Folox maa ngi sama 10e édition ndax bi fi ñëw léegi mi ngi tombé ci 10 ans mais mën naa ni toll na ci 25 ans ci ren ñu koy def Thiès laa ko doon defee jóge fa dem Touba jóge Touba di ko def fii li ma mën a takk sa bañ cee juum mooy 20 at ak juróom ci ren ñu ngi def cant gi di ci woo bépp mbokkum taalibe waa léegi tey boo doon tegtal comme ñi fi ñëw ak bis bi ak kañ la ak noonu lan loo leen di wax. waaw bis bi dee dañ koo fas yéene di ko def gaaw bii di ñëw maanaam di samedi le 10 avril dañ ko bëgg a yendoo nag fanaane ko ba bët set bu nu xëyee ñëpp xam na ni moom waa kër Cheikhul Khadim alxuraan mooy seen lépp alxuraan moo njëkk ci ñoom moo mucc ci ñoom kon alxuraan jooju lañ fi bëgg yaatal ko lool di ñaan nag mu tàbb ci adduna bépp tàbb ci réew mépp njariñ li jàng alxuraan ak fan koy jànge muy sunu réew mi xam ni dañoo toll xëy na ci ay tolof toll ci li ñuy wax mbas alxuraan jooju ñu fiy jàng ñu ngi ci am yéene mu saafara bépp jàngoro saafara aajo yi doomu adama yëpp buñ ci jógee dinañ jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi xam ni moom dañ koo jàngalu xasida Sëriñ Tuubaa yi xam ni lépp ngi ci biir dinañu ko yaatal di ko fa jàng dinañu zikru laa tamit tudd fi yàlla dinañu dinañu julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu def ay conférence waxtaane lépp loo xam ne daal day delloo si nit ki ci diineem ci lislaamam ci yara ki teggin loolu daal noonu lañ koy doxale buñ ci xëyee dina nekk ci alxuraan ji buñ ci toogee ba tisbaar ñu julli nekkaat ci waxtaan yi nekkaat ci conférence yi nekkaat ci jàng xasida yi takkusaan nag bu jotee fépp foo xam ni maanaam ab jullit jóge na fa am mbokk taalibe jóge na fa dinañ waxtaan diggante takkusaan ak timis li ñuy wax maanaam cérémonie officielle santante gërëmante waxtaane waat li nga xam ne lii mooy li nga xam ne moo sabab bis bi bu nu julee timis ba xéwalu ba pare dañ ciy nekk nag ba fajar bu nu julee fajar ñaanalante ba déwén
noonu daal lañ ko fas yéene incha allah. mais est-ce que am na ay autorités yoo si woo ak ay kilifa diine yoo xam ne yaa ngi leen si woo. waaw ndax waa Touba moom mën naa ni waa kër Serigne Makhtar Sylla bi mën a tudd sa xam ni moom jarbaatu Serigne Fallou la di jarbaatu Serigne Saliou Serigne Abdou Lahad képp koo xam ne rek borom Touba moo la meññ ngay góor jarbaatam nga sab jarbaat la ndax yaa waajuru mu jigéen a bokk maanaam baay muy Serigne Touba ñooñu waa këram kenn du si des waaye am na ku ñuy wax Serigne Fallou Bousso Cumbaleen Serigne Fallou Bousso Cumbaleen moom it mu Serigne Cumbaleen Bousso kooku moom dafa àndoon ak Serigne Saliou mën naa ni moo yoroon daara yi Serigne Saliou li ñu koy tuddee ci wàllu nasaraan inspecteur la woon Serigne Saliou yóbbu ko Màkka delloosi ko mu bokk ci ñi nga xam ni ñaar fukk ak juróom-ñett yi nga xam moom la Cheikhul Khadim di tànn ñuy jàng ñaari di wàcce ñaari kaamil suba sa benn tisbaar benn taksuwan te lim ba toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett ci la bokk bon sëñ Jili tamit mu sëñ Moodu Astu mi nga xam ne sëñ Mor Soxna mooy waajuram moom Maam Mor Jaara moom it dina fi teew ak waa këram waaye sëñ Jili moom tamit waajuram mooy soxna Mariama Kunta soxna Mariamu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mooy waajuram doomi sëriñ Fallu Mbacke bi ñuy wax soxna Awa Mbacke tamit at mu ne maanaam da ciy teew waa dooyeli tamit soxna Awa ak soxna Anta ñooñu dañuy teew waa kër sëñ Assane Ndiaye ki ñu ci wax sëñ Basiru Ndiaye Assane Daaru Ndiaye ñoom it dañ ciy teew waa kër sëñ Thierno Bousso Afe waa kër sëñ Thierno Bousso Afe ci ñoom sëñ Mourtala sëñ Abdou Lahad sëñ Abo sëñ Ilimaan sëñ Basiru ñoom it dinañu jógee Touba ñëw mu mel ni daal ab délégation bu takku dinañu jógee Touba ñëw waaye nag am na ñoo xam ne tamit fii laa nekk ak ñoom ci dëkk bi muy sëñ Ilimaan Mbacke sëñ Ilimaan Mbacke fii la nekk onkat bokk ci waa Dooyeli Maam Mor Mbacke moom it dinañ teew sëñ Abdou Lahad Baaxum it di suñu wóolare woowoon nañ ko ci incha allah dina fas yéene teew daan nañ ko def tamit sëñ Mbay Joom mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Saliou kon ba ma jógee Touba di bàyyeeku fii sëñ Fallou Bousso Cumbaleel damaa booleeg moom rafet nañ tu njot ñoo ñëpp invité nañ leen ci bis bi ñooñu daal incha allah ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk diine ji di ay kilifa rafet nañ njort ni ñoo ñëpp dinañu fi teew incha allah rabbi. waaw kon sa kàddu gu mujj ak Touba Xelkom moom loo leen wax comme que fii la mbir mi xewee. waaw Touba Xelkom moom Touba maanaam folox. Touba folox. waaw Touba folox. man nag folox la ñuy wax. am na sax yeneen tur. waaye damaa baaxoo man dëkk boo xam ne da nga fay yeewoo. dafa fanaan dafa liggéey. da nga koy Touba lañ koy tuddee. comme Touba Espagne daa am. Touba Amérique am. rawatina nag ñun ay murit ñu dëkk fii ñun fu ñu dëkk Touba la ci ñun kon moo tax may wax Touba folox xanaa kay di sant ñëpp nag mag ndaw góor jigéen ndax fii dëkkat bi dafa rafet ndax dëkkat bi mooy tarixa yi fi ne yëpp mënoo leen a xàmmee waaw ndax bis ba Laayeen yaa ngi fi Tiijaan yaa ngi fi Ñaseen yaa ngi fi ñëpp ngi fi kon bu bis baa ñoom ñëpp rawatina nag Nooru Daarayni bii ñu toog fukki at ci ren kooku moom sëñ Sidi Maxtaar moo ñu ko tuddee at mi ni njëkkee sos daayira bi baawoo fi ak waa daayira bi yëpp dem sukk ci kanamam dama ni ko kat ñun ay sancaan yu bees la sunu borom dogal na nag ñoo ngi ñëw di fas yéene liggéeyal Serigne Touba comme ni ko sëñ Mountakha di waxee nii dañuy liggéeyal Serigne Touba di ko dañuy sant Serigne Touba di ko liggéeyal yàlla waaw kon nag amaguñu aw tur moom Sidi Maxtaar mu ne bu ngeen demee na nga tudd Nooru Daarayni sa góorgóorlu sa fas yéene liggéey ñu koy def ba noppi koo gis maanaam at mu ne ñu dajaloo yóbbu addiya ji ba di ko yóbbul maanaam suñu Muntaxa mi fi nekk ren kon loolu moom ñu ngi sant waa Nooru Daarayni mu am fi ay kilifa yoo xam ne ñoo ma féete mag muy ay ndaw muy ay jigéen ñëpp ñu ànd maase dibéer bu ne ñu daje jàng xasida kuréel natt suñuy natt yóbbu fas yéene ko yóbbul Serigne Touba loolu daal moom ñu ngi ciy sant waa dëkk bépp di leen ci woo nag ndax bis bi moom du suñu bis bu waa dëkk bépp la kontaan nañ ci bëgg nañ ci nag ndax bu ñëwee ku fi ñëw ku ne di nga xam ne waa dëkk bépp génn nañ ci jàpp nañ ci sa xam ne bis bi bisu Serigne Touba la moom la ñuy sant ku sant Serigne Touba sant nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. quelques questions rek incha allah soxna si bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam. maa ngi tudd Mariama Sarr. ma présenté kuréelu jigéen ñi. xoolal ma sama caméra bële. waaw
yaa présenté kuréelu jigéen ñi tey boo doon woo jigéen ñi ak lu mel nii ak ni xam ne jigéen ñi xaw nañoo bàyyi seen loxo ci yu mel nii parce que bu ñu woote woon sabar dana ëpp lii ñu woote nag si yoonu yàlla yoonu Seydina Mohamed yoonu kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha Ba